mbaa yéena nga ca ginnaaw jàngoro gi ëllëtugu askanuk Sénégal jafe-jafe gi nag mooy ñekkam jumtuwaay fajkat yi lu nu mel ni ñuy jànkoonteel suba ngoon guddeeg bëccëg enquête ne mbiri yemul ci réew mi rek ndax ci bitim réew itam lu ñu mel ni ñuy jànkoonteel réew wu nekk nag yaay lal say pexe xool nan ngay tojee sa bopp jënax te Malika tailleur yi ñoo defal ay masque jébbal ko l'hôpital bi police bi ak askan wi yéeglekaay bi ne jëwri gu ñu dégg wala njënd meeg njaay mi Aminata Assome Diatta ma ngay def lu mu mën nag ngir teggi yoxoo gang yeeg masque yeeg thermoflash yi te Espagne moom juróomi junneeg ñeenti téeméeri fajkat dañoo amee jàngoro coronavirus waxtu wi laas ne réewum Sénégal guerre dëgg la sumb diggéem ak coronavirus tax lu toll ci junniy milliards ak ñetti téeméeri juróom fukk ak juróom-ñaar la ñu teg ngir defanteeg covid 19 hôtel Ngor Jaaraama ak benn clinique bu nekk ca Cambérène léegi ay centre de traitement lañu ko def ngir wattu askan wi ab ndaje waxtaan wu yaatu nag Abdoulaye Diouf Sarr dina ko sëkk ak kilifay usine M10 ngir ñu xool nan la ñuy defe ba chloroquine Sénégal tàmbale ko defar ci mim réew ginnaaw daqal gi Vox Populi ne en tout cas professeur Moussa Seydi mu ngay yëglu ndax docteur bi nee na situation bi nag bu dee deltu ginnaaw di gën a doy waar ci mim réew ndax mbir yi ci catastrophe la ñu mën a yóbbu te bu dee mbir yi soppeekul fii ak fukki fan ak juróom confinement général la ñu jëm li gën a doy waar ci mbir yi mooy cas communautaire yi moo ub bopp ñëpp rawatina fajkat yi yéeglekaay bi ne juróom fukki doomi aadama yi amee jàngoro gi ñoo nga ca jam ñaajo ci sous traitement ñaar fukk ak ñetti cas yu yees moo am ci biir réewum Sénégal diggante samedi ak dimanche yéeglekaay bi ne ñaar fukk ak juróom-ñaar wér nañ ci péng téeméer ak ñeent fukk ak ñaar nekk ci traitement amul benn cas bu yees bu am ci dëkk ba tedd ba Touba Mbacké ci juróom benn fan yi jamono joojee Tëngéej am fukki cas ba mbir bi tàmbalee ci Sénégal ak tey ji la tribune ne confinement total lu nu jëm téeméer ak fukk ak juróom-ñaar nekk ci kër docteur ñaar fukk ak juróom-ñaar wér ci péng bokk na ca Moustapha Guirassy transmission communautaire bi nag ab bomb la ci réew mi les économies te mbir yi fam ñu fas yéene yóbbu baaxul lii raam ci ñag bi la jëm te su fa amee ko du fa gaaw a jóg les économies ñuy dund ak woppi ci guddi gu ba setegu la nu nekk ba tax ñu yuuxu wallu di yëglu ci biir réewum Sénégal yëglekaay bi ne nañ leen di taxawoo ak nañ leen yore ci yenn ci bërëbu fajukaay ci réew mi dara ba dara booloo jeex baaxu ci ba tax ñoom aji tawati ñu ngay yëglu ci kanamu njiitu réew mi ak Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk wàllu paj mi ci réew mi ndaxte nee na lekk gu bon lañ leen di jox saa su nekk doyul kenn tàngalu ko rax ci dolli reer yi day guddee seen néeg itam amul télévision climatisation waxi noppi li leen gën a métti nag ñoom aji tawati nee nañu bu ñu bëggee jot fajkat yi numéro bu ñu leen jox ngir ñu ciy woote dañuy woote bay bëgg a dee te duñu jot kenn si ñoom ni seen yaakaar leen kat la mooy docteur si dañ leen ragal ba tax ñu leen ni mooy toog du mooyu beneen malade bu wax ci mbiri ni bu dee kenn ñàkkul ba dem ci jàngoro gi ba léegi du taxawaay fajkat yi du seen jaloore yàllaa ñëwagul rek waaye bu doon ñoom ak fajkat yi rek kenn waxatu ko réew mi quotidien tôt ou tard mu yéex mbaa mu gaaw confinement total la ñu jëm ñaar fukki cas ak juróom la ñu testé positif ci week-end bi ñaar fukk ak juróom ñaar wér ci péng téeméer ak fukk ak juróom nekk ci traitement le quotidien yi jàngoro gi mu ngay gël di deltu ginnaaw ci dëkk ba tedd ba Touba Mbacké ndax diirub juróom-ñaari fan amul kenn kuñ ci testé positif njabootub lëmm bu ñu defoon quarantaine léegi wér nañu péng bàyyi nañu leen juróomi maladie wér nañu fukk ak ñeent nekk ci traitement ci dëkk ba tedd ba Touba Mbacké Sud Quotidien yi projet bi may njiiti réew Macky Sall ngir mu doxal ak ordonnance projet ba ma nga sa taabalu njiitu assemblée nationale Moustapha Niass yëglekaay bi ne fekk waxtu yu néew danañ ko voté ginnaaw coronavirus bu lëmbee àdduna ak biir réewum Sénégal beneen virus feeñ na ci réew mi libération ne docteur Samba lay wuyoo waaye da doon mbubboo ne médecin te du ci dara te ñu bëri ci askan wi rawatina benn employé bu caisse de dépôt et consignation defoon na ko test coronavirus ne ko dara dalu la tu es négatif libération yamu ca ndaxte nee na moom docteur Amadou Samba ñi mu doon defal test coronavirus yëpp seenum deret la doon jël dugg ci toilette yi tuur ko fa bu génnee ne la corona woo yëglekaay bi ne waa ji daal lu mu def ci biir réew mi mënee su la nettali lépp te moom docteur Amadou Samba membre APR la carte médecin fan la ko jëlee ak dépistage yu njëkk yi cancer yi mu def ca Guédiawaye ak maladie yu mu opéré yëpp libération xëy nañu ko nettali grand place ne faux médecin bii di Amadou Samba jegeñaale Omer Seck la bu Tëngéej nekk goro ci njiitu réew mi Macky Sall ay jegeñaale moom docteur Amadou Samba nee nañu àndul ak xelam ginnaaw tere gu ñu def jëm ci mumbaay yeeg xumbaay yeeg dajaloo ci réewum Sénégal source a nañu tàngu na jër ca Touba ñaari ngéntee fa am police bu dikk tasaare ko jàpp ñaari baayu liir yi ak ñeent ci invité yi yóbbu ca commissariat ba da ngay seet loolu rek